salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm ñu ngi nuyu ñëpp di kontaan aussi si gars yi dañuy naan abonné yi di kontaan aussi si gars yi dañuy naan j'aime yi tey dañu bëgg waxtaanee comme en tant que électricité en wolof la ñu wax chaîne bi électricité en wolof la donc il faut ñu xool na la ñuy valoriser la langue wolof léegi nag en fait tey même ñu dégg wolof war nañ mën a jàng électricité ci seen langue loolu mën na nekk mooy en fait làkk bi nga nam si ngay gën a comprendre encore une fois la répétition est pédagogique mais c'est la triste réalité làkk bi nga xam ne yow da nga ko nam si ngay gën a déggee donc léegi pourquoi pas tey suñu système éducatif boo xoolee dafa am échec depuis année 60 yi ba léegi parce que gars yi boo xoolee tey boo jëlee xale boo am 7 ans nga koy jàngal tey ci beneen langue bu dul langam maanaam tey nga koy jàngal làkk bi nga xamante ne moom namb ko déjà tu nous causes benn problème en fait da nga koy indi retard 2 fois lu tax nga koy indi retard 2 fois boo ko bindalee benn mot en français léegi moom day obligé dem jël dictionnaire bi pour comprendre déjà définition mot boobu ba pare étymologique mot boobu ba pare après mu ñëwaat jéem ko essayer comprendre en wolof ba pare pour jéem ko expliquer en français donc c'est un peu compliqué c'est un peu ça cause vraiment loolu moo tax affaire yi nit yi nekk en retard ci côté yëpp moo tax yenn pays yi nga xamante ne ñoom ci seen làkk la ñuy jàngee technologie ñoom ñoo ñu gën a raw tey dañuy jël exemple bu gën a siw la Chine wala boog tey kii nu mu tuddati ay Corée ay Japon ay yeneen en fait ñoom seen langue nationale yi seen làkk la ñuy gën a priorité en fait moom la ñuy mettre en avant donc loolu moo tax ñoom côté technologie dañuy raw nit yi forcément dañuy raw nit parce que xale bi nga xamante ne tey bu ñu nekkee ñaari xale yu am 7 ans kenn nga koy jàngal électricité ci kàllaama français kenn nga koy jàngal électricité ci kàllaama wolof kii jàng ci kàllaama wolof mooy gën a aay mooy gën a gaaw a capter gën a gaaw a comprendre ki nga xamante ne da nga ko koy jàngal ci beneen langue léegi nag gars yi il faut décomplexer en fait tey da ngay gis tey même si bërëbu liggéeykaay kenn day taxaw ne la bon je suis ingénieur en électricité wala bon je suis bac plus tel en électricité or que même le gars bi nga xamante ne ki nekk Touba wala ki nekk Njaareem ki nga xamante ne ndongo daara la mooy gën a taxaw en électricité kee or que en théorie kee mën na ñëw wax waaw weewee mais tout ce qui est tey bilan de puissance les codes de couleur les codes de tel bu ñu ko jàngoon ci gars yi ci wolof bu ñu ko jàngoon en wolof électricien sénégalais ñoo gën a taxaw électricien yi nekk France wala yi nekk yeneen dëkk yi te loolu mën na nekk quoi en fait lu tax ñu initier électricien en wolof tey boo jëlee boo jëlee 80% des électriciens ñu si bëri jàng ay ndongo daara la jànguñu nasaraan donc c'est pas que ça veut pas dire aussi que ñi jàng nasaraan ñoom ñi def théorie ñoo mën gars yi nekk def pratique non parce que man benn exemple bu ndaw rek bi may joxe tout le temps la ma koy jox sama benn copain la moom jàngul en fait moom ndongo daara la mais en fait bu ñu dajee ci ay dépendance wala ay problèmes yu compliqué lu may gis moom mooy trouver solution te man dama ne non man pourtant man def naa théorie donc ce qui veut dire que côté intelligence comme li ñu wax l'école français wala l'école tel ne rend pas intelligent l'intelligence moom c'est unique da ngay intelligent soit nga bañ a intelligent da ngay aay soit nga bañ a aay mais c'est pas différence de langue yi du def différence bu bëri en fait langue yi seulement dafay am blocage quoi en fait parce que tey da ngay gis benn appareil bu ñu indi mu nekk beneen langue léegi amuñu nu ñu ko traduire en wolof léegi électricien bi nga xamante ne jàngul beneen langue wolof kese la jàng day am problème day am blocage en fait foofu la ñu waxee moo tax ñu ne Sénégal il faut innover en fait bu ñu bëggee dëkk bi développer carrément il faut aussi suñu langue nationale yi moo xam pël moo xam pulaar moo xam joola moo xam séeréer moo xam mandeng yeneen langue yëpp il faut ñuy jàng affaire yi tamit côté technique ci seen làkk ba pare aussi alphabétisation yi ñu siy teel a insister ñu xam ñu gars yi nan la ñuy bindee wolof nan la ñuy bindee bambara nan la ñuy bindee lii nan la ñuy bindee séeréer léegi yooyu yëpp ci ñu xool tous les mots de l'électricité ñu xool gars yi nan lañ ko mën a ñëwee traduire ko ci seen langue di ko jàng mën ko bind parce que ñun man maa ngi initié benn guide d'utilisation onduleur hybride en wolof mais même boobu noonu en fait tey ñi nga xamante ne defuñu alphabétisation en wolof dañuy am problème pour comprendre parce que tamit système éducatif bi gars yi alphabétisation bi dañ ko xaw a nasax donc loolu yëpp il faut ñu siy insister pour tamit nit yi mën di comprendre am compréhension ci seen langue te aussi gars yi les électriciens man si sama domaine laay wax gars yi bu leen mës a complexé diw ne la non je suis ingénieur en électricité wala lii américain ñooy wax ne leen adduna da ngay skills la ñu wax ñoom savoir faire États-Unis boo demee yow sa diplôme dañ koy teg dee taxaw parce que xam nañ ne nit yi wax la ñuy ëpp lu ñuy def ko jëf nit mun na am ay diplôme di tëral di yéegal étape mais sur le terrain il n'est pas meilleur que toi donc gars il faut décomplexer man déjà nit su ma waxee ay ingénieur wala yooyu sax ay diplôme yu am ay ree la may def quoi parce que en fait la vraie vie c'est les mains c'est l'intelligence et puis l'intelligence
aajowul ci langue yi ci yeneen ak yeneen ak yeneen donc gars yi il faut tamit ñu góorgóorlu ñun en tant qu'électricien ñun nan la ñuy def booster jéem a xool créer ay livres jéem a xool nan la ñuy traduire affaires yi ba suñu yenn naataango yi nga xamante ne defuñu daara nasaraan yi ñoom ñu mën a comprendre parce que encore une fois nit ci langam ci làkkam dañ koy répéter rek mais la répétition est pédagogique dañ koy répéter di ko répéter di ko répéter di ko bamtuwaat di ko bamtuwaat di ko bamtuwaat mais nit ki lu mu jàng si lu mu namp boo ko koy wax benn yoon doo ko wax ñaari yoon te lu mu jàng lu mu nampul di nga ko wax fukki yoon pour mu mun a dugg si bopp loolu tamit il faut tamit ñu bàyyi si xel ok léegi nag ñun électricité en wolof loolu mooy objectif benn grand Europe la nekk ndeysaan sama paa la sax quoi mu ne ma Jibi del bul laax anglais bul laax français del wax kàllaama wolof pour ñi lay suivre parce que ñi lay suivre nekkul ñëpp ñoo dégg nasaraan donc pareillement tey sama benn copain kii américain moom buy wax bu ñëwee dama Jibi où est ta père man affaire may jàpp rek bu ma waree ma mais j'ai dit où est ta père l'essentiel t'as compris ou pas ma ne ko oui j'ai compris mu ne c'est l'essentiel parce que moi je suis pas c'est pas ma langue maternelle donc vous voyez nit day décomplexé wu nit nu mu munti taxaw costume bu mu munti sol cravate lu mu munti taxaw expliqué la fii la amul différence solin bi amul différence si lijaasa yi fii la lépp fii la si bopp bi la donc les gars encore une fois bu leen mës a décomplexé bu leen mës a complexé ki jàng théorie ki jàng pratique fu ñu munti daj complexe waru fa am ay techniciens lañ ba léegi comprendre ki jàng arabe ki jàng français ki jàng anglais ki jàng espagnol ki jàng leneen ay entre techniciens foofu noonu ay supériorité amu fa fii la lépp fii la donc sama gars yi loolu laa bëggoon partager parce que tamit bon dama ne parce que comme ñu may suivre tam bëri na électricien yoo xamante ne defuñu pratique wala boog dégguñu yenn langue yi loolu bu mu la nekk handicap bu mu en fait bu mu la tiital quoi bu mu la tiital parce que lépp lu ñuy wax rek mooy le savoir est une arme maanaam xam-xam mooy sa ngànnaay sa xam-xam mooy sa ngànnaay électricien nga fépp foo munti nekk technicien nga fépp foo munti nekk peu importe lijaasa bi nga am nga lijaasa amoo lijaasa l'essentiel li ngay def mën ko li ngay def pour nga mën ko da ngay gëstu bañ a rëy bañ a yëg sa bopp loolu kese la wasalaam